jàmm ba. gis naa ni ba nga ñëwee ba léegi bët yi ronkoñ yaa ngi jaar fu nekk lu ko waral lan ngay jooy. parce que dama am naqar. da nga am naqar. fas yéeneel partager naqar bi ak ñi nga xamante ni ñoo lay seetaan ngir naqar bi mën a teggeeku bu lépp mënta teggeeku tamit mu wàññeeku soxna si bëgg nañoo xam lan moo la metti ci sa xol wax dëgg yàlla ba tey jii ngay tuur ay xéwal soxna si. parce que sama yaay laa teel a ñàkk mu amee problème mu xel nekk si mbedd yi yàgg na lool 2002 ma doon sëy daa tas ñibbi si nekk si ay problème bay fanaan ci mbedd ba tax ku ma jàppale rek te yàlla tax laa bëgg loolu rek laa bëggoon ma leen di ñaan tàll sama loxo ngir yàlla ngeen jàppale ma parce que sama teel a ñàkk sama yaay. la ilaha illallah muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. ndeysaan nañ dëgër nañu dëgër te yàlla tax ndax bu nu dëgërul rek dana xaw a doy waar ndax dañuy dellu siwaat soxna si bëgg nañoo xam ñaata at nga am. man 2002 laa. 2002 nga judd kon yaa ngi soog a am ñaar fukki at. waaw maa ngi doog am ñaar fukki at. ndax am nga tuut tànk. am naa ñetti bant. léegi sa ñetti bant yooyu anañu. ñu ngi ci kër gi instant yi mi ngi foofu ma bàyyi. ñu ngi foofu nga bàyyi. waaw. ana sa papa. sama papa mi ngi ci kër ga. ndax mën nga ñoo wax sa papa yan jafe-jafe lay dund. sama papa loxoom jotu si ginnaawam bu xëyee day majjaa pour am ñu lekk. maanaam bu xëyee day yalwaani ngir ngeen am lu ngeen lekk. waaw léegi sa papa su dee yalwaanul fan ngeen di jëlee lu ngeen lekk. dañuy toog muñ rek xaar yàlla. xam ne yàlla moo ñu ko teg dañ koy jéem a nangu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yéen mbokki jullit yi mbokki taalibe yi rawatina képp kuy jaamu yàlla suñu borom bàyyi sowru ci kàddu gi tey di àddoo fii ci Tiwaawoon Pël li sabab suñu teewaay fii ñu ñëw fekk si fii suñu benn wayjur boo xam ni wax dëgg yàlla li nga xam ne moom lay dund ci naqar ak fitna moom ak njabootam jéggi na dayoo suñu baay bi mag la ay atam wax dëgg yàlla xaw a sori soxnaam yàlla dogal teg ko tawatu wéra di xel mu nekk mag wax dëgg yàlla nga xam ne dem na ba pour mu am lu mu dundalee njabootam gu sew gii benn doomam la fi nekkal ak ay sëtam dafay xëy dem yalwaani ngir lu mu am ñëw dimbalee ko ak njabootam tey nag ñu ñëwoon fii wax dëgg yàlla fekk si ko fi ngir xam dund bi jafe-jafe bi dëgg-dëgg lan la bu ngeen gisee fii bâtiment abandonné fi la dëkk kër goo xam ne amul bunt amul fenêtre amul toilette amul dara fii la dëkk ak njabootam ñu dugg ci biir fekk fi ki nga xamante ni moo di suñu wayjur bi wax dëgg yàlla yéen a nga gis néeg baa ngi nii fii mooy fi nga xamante ni fi la suñu wayjur bi di dallu moom ak njabootam amul lal amul matelas amul fenêtre amul dara te mu nekk mag ay atam sori lool mu nekk fi moom ak ay sëtam baay booy nuyu nañ la mbaa yaa ngi ci jàmm wax dëgg yàlla baay booy ginnaaw bañ la masawoo ci li nga xamante ni moom ngay dund muy lu metti lool tey ana lan ngay wax ñi nga xamante ni ñoo lay seetaan ngir ñu jàppale la gaaw te jëm yàlla rek tax ndax fii ñu la fekk gis nañ ni néeg la boo xam ne kër la goo xam ne amul bunt amul fenêtre amul courant te nga nekk fii yow ak sa benn doom bu jigéen ak ay say sët yu ndaw wax dëgg yàlla fii moom baay du dëkkuwaay lan nga ñu mën a wax ci dundin bi nga xam ne yaa ngi koy dund fii. xanaa métti rek. ndeysaan. xanaa métti rek. ndeysaan. yéen a ko gisandoo yéen a ko gis de. ndeysaan. te ni ngeen gis yëpp moo am na. ndeysaan. te lu am la. ndeysaan. lu dëgg la tamit. yéen rek laa yaakaar. ndeysaan. ginnaaw ba yàlla wéyee. ndeysaan. gëm naa yàlla nag lool. ndeysaan. mooy sàkku ni ma rek. ndeysaan. lu ma jox sama njaboot gi sama sët yi. ndeysaan. ndax mën nga ñoo wax ana sa soxna. sama soxna dama tàggoog moom. ndeysaan. du kii rek. ndeysaan. kii nag moom. ndeysaan. moom yaayam moom maa ngi ak moom. ndeysaan. moom yaayam lan moo ko dal. yaayam daal xel ma wëlbati ko. ci jamono bi fan ngeen koy dégg. jamono bi daal ñu ngi koy dégg ay booru Parcelles. est-ce que. maa ngi nag sàkku nag may def nag bu mën ko gis. ndeysaan. bu mën naxtaan ak ñoom nànk nag. ndeysaan. baay booy ndax fii ñu la fekk dañ la ko abal wala dañ la ko luye ak kañ nga fi dëkk. wax dëgg yàlla
te dëgg rek moo neex yàlla des ñu ko abal dañ leen ko abal yàgg ngeen fi waaw presque na ma la waxee rek ma toppoon fi weer sax soo xëyee baay booy naka ngay def pour am loo dundalee sa sët yu ndaw yi ah ni may def na xanaa dem tàll di waa yàlla yi rek jaamu yàlla yi rek maanaam dem yelwaani dem yelwaani rek su fekkee xëy nga dem yelwaani ba waxtu añ jot te daanaka li nga yaakaar amul nooy def ak njaboot gi sonn rek ndax di ngeen di faral di toog yenn jamono yoo xam ne du ngeen togg añ ah démb ba tey togg naa démb ba tey toggule nañ démb ba tey togg naa ndax xale yi kon ñoom ndékki nañu tey ndekkeeguñ de fi ñu toll de ndekkeeguñ waaw taxoon ma daloon mën na woon dem sax war nga daal di ma dugg la rek daal di ñu xaaral ñu toog ba xam Allahu akbar lu yàlla di def ñoo ko déggandoo muy situation boo xam ne ñu ci gën a marqué mooy suñu wayjur bi diir bañ fi duggee ak léegi ñaari baat yu mu wax rek tey tuur xéewal mu nekk mag moo xam li muy yëg ci xolam ba tax tey wax dëgg yàlla su fekkonte ni yàlla dimbali na ko boole ko ak ñoo xamante ni tey bu amoon njaboot gu góor gu dëgër amaana mën nañ koo dimbali tey ay atam dox bi neexul toogaay bi sax day metti ci moom mu bëgg cee boole moom suñu baay bi di dem di yalwaan boole ko dëkk ci kër gu ni mel ana tey yéen ñooy jaayante katu yàlla yi nga xamante ni ñooy jaayante ak yàlla sunu borom génne fi ki nga xamante ni moo di sunu baay bii ci dundin bu metti bii anam bu tar bi mu jéggi dayo bi massa baay booy bul jooy yàlla dina la bool léegi ak jaamu yàlla yu la taxaw massa bul jooy papa est-ce que naa boo jooyee vidéo bi du yegg ndax fam fu ñuy yóbbu bu baax a baax ndax tey baay booy mën nañoo xam ci lan la sa xel dem ba tax nga tuur xewal xanaa ut sama njaboot rek xanaa bëgg sama njaboot rek te xam ne kenn yéen a wut sa doom la kon allahu akbar est-ce que massa gis lii te am way jur ñoo ngi tàllal jaam yàlla yépp loxo ci suñu baay bii di ci woo waa groupe def te yàlla tax soxna Bintu Gueye yaay Fall fii ci diwaanu Dakar ak mboolem membre boo xam ne mi ngi foofu ci groupe def te yàlla tax kaay leen ñu ànd taxawu génne suñu wayjur bii ci souffrance bii ana kan mooy njëkk a taxaw jaayante ak yàlla ngir ñu noppal suñu baay bii ndax moom mi tey dañoo bëgg mu bàyyi yelwaan dañoo bëgg mu toog noppalu ginnaaw fitna ak coono bu méttee métti bu mu dund ngir dundal ñi nga xamante ni moo di njabootam gu sew gii ku suñ borom dénk kon nag yéen jaamu yàlla yi ana tey ronko ñu suñu baay bi lan la def ci yéen ñuy sàkku ci yéen ndimbal ak yërmande xool leen suñu baay bi fi muy tëdd xool leen suñu baay bi ay atam fi mu toll xool leen ko fi muy tëdd ana yéen defkatu lu baax yi kaay leen ñu ànd taxaw suñu wayjur bii te jëm yàlla rek tax yàlla leen na ma fay moo tax mu na ma leen a liggéeyloo ci suñu baay bii metti bu jéggi dayoo lay dund li ma ci gën a metti mooy ana xale yi tey voilà téye ko noonu léegi papa maanaam li tax ñuy def lii mooy dañuy dem incha allah bàyyi leen le temps ngeen di ut néeg ak yooyu waaye bala maa dem dinaa yëkkati fukki junni bàyyi la ko fi incha allahu rabbi bu ko defee la noppaloo gum nag ci yalwaan bi en attendant jéem a xool nu ngeen di def am ci dund lu ngeen mën a yoree njaboot gi fii ak ngoon su ngeen amee néeg incha allah dinañ ñëw fay néeg bi jéem a xool nan la ñuy def ba amal leen matelas yi ngeen fay soxla en attendant